Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu xalifa bi Sayyidna Sidi Abdul Muttalib At-Tijani. waaw ñu ngi leen di nuyu mbokk yi yéen ñëpp ci turu xalifa bi Sayyidna Sidi Abdul Muttalib At-Tijani. moom moo ñu yebal pour ñu ñëw fi teewal ko fi ci jëmm, ndax comme ni ko sëriñ bi waxee sànq, ustaas mi Alaaji Cissé moom léppam Cheikh na Tijaani la, léppam Sidna Sidi Abdul Muttalib la, ba tax na hatta toolam bële Seydina Sidi Abdul Muttalib la fa yóbbu ne dafa bëgg pour mu jox ko tur. Seydina Sidi Abdul Muttalib ne ko tuddee naa ko xaajib. xaajib nag benn tool la boo xam ne maamam Seydina Seydi Tayyib bu mag ba nga xam ne moo njëkkoon na ñëw Sénégal fii 47. Seydina Seydi Tayyib boobu nga xam ne yaayu Seydina Sidi Abdul Muttalib mooy taawam, mooy taawu Seydina Sidi Tayyib boobu. Seydina Sidi Tayyib boobu toolam booba mu amoon ca Aynu Maadi, toolam booba moo tudd xaajib. mu ne nag tool booba la tibbee tool bii nen. loolu yépp ci tegtal liñ wax ne alaaji léppam mbiru Cheikh Tidiane la, mbiru Sidi Abdul Muttalib. comme ni ko ustaas waxee it zaawiye bii nen bi mu koy naal mu wax ko Seydina Sidi Abdul Muttalib, tabaarakallahu mu jox ko ci ndigal defal ko ci ñaan, yeble fi ñu daldi ko rëdd liggéey ko ba macha allah fii ba ñu koy jullee. daara ji itam noonu la demee, noonu la ko xamalee Seydina Sidi Abdul Muttalib, ñaan ko ci ndigal mu daldi yabal fi délégation ñu ñëw rëdd ko. ñun ñi alhamdulillahi ci ñi ñëwoon ci rëdd bi lañ bokkoon ak sunu baay alaaji Adama Sall. moom la baay alaaji Mod na fi Sall yebaloon mu wuutu ko fi ci jamono booba. ñu àndoon fi ak Serigne Ousmane Tambidou, waaw, ak ñun ñii nen alaaji Babu Jang mii nen Daam Gay, ñun ñëpp alhamdulillahi booba ca rëdd ma ñëwoon nañ. alhamdulillahi noonu itam bi ñu liggéeyee ba yegg si fii itam mu yëgal Seydina ne ko war nañ ko ubbi ci bis bi. Seydina donte mu ngi bëri ay xat-xat nekkoon ci tukki, terewul mu wax ñi ne bis bi nañ ko sàmm bu baax, bu jotee incha allahu nañu ñëw nañ ñëwee woon teewal ko fi. yàlla dogal na sax balaa bis bi ñëw fekk na dellu si na ci tukki bi. alhamdulillahi mu dellu ñu jotaat téléphone nañu taxaw leen bu baax ngeen dem ci bis ba teewal ma fa, ndax alaaji ustaas moom léppam sama lépp la, léppi Cheikh Tidiane la. waaw kon mu ngi leen di nuyu moom Seydina, di nuyu ustaas ak njaboot gi yëpp, waa zaawiya bi, waa kër gi, waa daara ji, di nuyu itam mbokk dëkk bi, kilifa yi fi teew yëpp, mbokk tund bi. waaw macha allah ni ko ustaas ka waxee, kilifa yu bëree bëri ñu ngi fi donte mënuñ leen jàq. sëriñ Abdourahman ma lay nan alhamdulillahi moom rek doy na fi, mënoon na fi wuutu Seydina,
doy na fi ci liggéey bi ñu fi doon liggéey ci wàllu ñaan yi ak alquran bi waaw gis nga ko mu ngi nekk fële xaw a sori làqu waaye macha allah ñëpp xam nañu lu mu doon ci Seydi Abdul Muttalib ak liggéey Cheikh Tidiane bi nga xam ne Seydi Abdul Muttalib mu ngi koy liggéey Abdourahman macha allah yal nañu ko yàlla wattul may ko wér ak kattan maye fan yu gudda alhamdulilah kontaan nañ lool biñ fi daje itam ak suñu xarit xam nañ ne sax xëy na moom itam bis bi bisam la place bi place am la muy Malick Cissé mii nen yéen la bokkal xëy na yéen la bokkal sant Cissé waaye moom itam ni Alaaji Cissé mel nii ci Seydi Abdul Muttalib noonu la mel ci Seydi Abdul Muttalib ca Kombo waaw ca Banjul daayira booba nekk foofa muy daayira ñoom Habib Diang di dalal Seydina Seydi Abdul Muttalib ca Banjul Malick mii nen ci loxo yi gën a dëgër ca daayira boobu ca la bokk daayiratul axyaar ñoom la yàlla sedd ñooy dalal Seydi Abdul Muttalib foofa ca Kombo ba lépp liggéey bu fa Seydi Abdul Muttalib liggéey ginnaaw yàlla mu ngi ko liggéeyee ci taxawaayu daayiratul axyaar booba nag su fekkoon ne day bopp ak tànk ak yooyu mën nañ wax ne loxo ndeyjoor bi mooy Malick mii nen Malick Cissé mi yàlla def nañu daje fi kon alhamdulilah ñu ngi koy nuyu di ko jottali nuyu Seydi Abdul Muttalib alhamdulilah di nuyu waa Kombo yëpp di leen laaj ñi nuyu mbokk yi fi teew yëpp alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mbokki Daaru Arxam yëpp di nuyu borom daara ji oustaz Alhaaji Cissé ba tey rek ñu ngi si interview bi di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Alquran TV tey ñu ngi fii ci Paskar Ayib bëgg lépp luñ fi taataane rek yóbbul ko waa Alquran TV ñu mën a am ci mbir mi ñoom tamit su ko defee rek ñu ngi taxaw ak kenn ci magi daara ji wala ñu ngi taxaw ak magu daara ji muy Babacar Cissé nga xam ne mooy magu daara ji moom la ñu sëñ bi joxoon ne kii mooy magu daara ji mooy sama première taalibe kii mooy magu daara ji moom la ñu sëñ bi joxoon ñu war a topp ci ginnaawam wàllu liggéey beeg wàllu njàng meeg lépp képp ku nekk si daara ji tey moo xam jàngale kan nga moo xam muraaxib nga moo xam loo mën a doon ci daara ji kii la ñu sëñ bi wax na nañ topp ci ginnaawam ñun ñëpp ci ginnaawam la ñuy topp mooy wax ñuy def mooy tere ñuy bàyyi tey moom lañ taxaw ak bëgg koy laaj lenn ci daara ji rek kon Babacar léegi bëggoon nañu xam yow comme yow la sëñ bi wax ne yow lañ war a topp bëggoon nañu xam ndax yow laaj la si ñi nga jiite ndax topp nañ la wala toppuñ la beneen bi itam ndax yow ñi nga jiite ndax nañu àndal wala ak bëgg nañ la laaj tamit ci xale taalibe yooyu yëpp bu ñu demee ba ci biir dana am ñu la laaj incha allah xam naa ne interview bi daanaka jarul muy gudd ndax tey heure bi njëtt nañu ba pare bu ko defee rek ñu ànd seeg Alquran TV fas yéene jox la kàddu gi kon Babacar bismillah ñu ngi lay laaj question bi ñuy njëkkee rek mooy yaa ñi nga àndal nan nga ànd gi ak ñoom ci xale taalibe yi fii ci Daaru Arxam. leen wax maa ngi lay fay nuyoo. di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu fii ci Daaru Arxam ibnu Abi Arxam si ndigalu Alhaaji Oustaz Cissé ak ñu ko bokkal délégation bu am solo lañ amal tey suñu bisu conférence boo xam ne dañ ko daan amal at bu jot ñaareel ba ñu teg si am na daara ju ñu sampoon ñu tuddee ko Daaru Arxam boobu moom lañ doon immigré tey immigré bu am solo macha allah ñu ñaan yàlla ñu ko rappal ñu ñaan borom daara ji kii sëñ bi di kilifa gi ñaan yàlla guddal fanam may ko fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram ci barke yonent ci barke Seydina Mohamed gannaaw ba loolu weesoo li ma laaj balaa ma siy tontu ma wax la suñu sëriñ bi li nga xam ne lu lañ xam si cosaanam ak li nga xam ne tey maanaam liñ mën a wax si li gën a gàtt si jaar-jaaram mooy liñ xam si moom jàngi woon na alquran gannaaw bi ñu jàngee alquran ba pare jàngi na xam-xam gannaaw bi ñu jàngee xam-xam ba pare la ka xelam joxoon ak yéene moo doon ut fu mu mën a dem ñaanloo ji mën a dem lu mel ni bitim réew dem jàngi yàlla
natt ko mu dem ci dëkk bu mel ni Jëmali Moussa am na ku ñu ko daan wax suñu benn sëriñ ñu daan wax Baye Jibril Ba mu ne ko sëñ bi man de damaa bëgg ku ma ñaanal ma génn réew mi dem yokki xam-xam mu ne ko li ma lay ñaan ak li ma gën a bëgg li nga xam ne su ma la ko ñaanee ndax di ma ko may mu ne ko lan la mu ne ko bu dee li nga bëgg li ngay ut ci àdduna moo la tax a bëgg a génn réew mi dem uti ko feneen boo toogee fii di nga ko am mu ànd ak moom ci loolu mu ne ko léegi da nga may wax bu ma sosee fii daara ngay jàngale alxuraan ñaata laa lay fay mu ne ko man su may jàngale alxuraan bëgguma nga fay ma dara damay jàngale te yàlla tax kuy jàngale te yàlla tax yàlla lay fay te damay jàngale te yàlla tax yàlla laa yaakaar mu fay ma ci kon dafa mel ni yàlla nga koy delloo tey loo xam ne teraanga la loo xam ne daf ko leble woon ak yéene ba mu amoon tey moom la ko suñ borom fayee tey bis tey bii kon ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér mbooloo mi yàlla saxal ko dëgëral ko li mu sàkku si daara ji mu rëdd nii mooy jàngale mën a yore sa bopp kon yal na énim àgg ci barke yonent bi barke Seydina Mohamed ñu ngi lay déglu si beneen question. waaw kay Babacar macha allah loolu la na mel ni wax nga ni sëñ bi daanaka fi mu jaar ba ñëw yegg si fii si Kër Ayib bu ko defee ba tey dañuy continuer yow rek dégg nañ nga wax ne tey conférence bi tey ñu ngi sanc daara ji nga xam ne moom la rëddoon ñu koy tabax at yëpp muy Daarul Arxam ibnu Abi Arxam mu am beneen tabax boo xam ne mu ngi ko toftaloon ci beneen bâtiment bi nga xam ne moo doon daara ji njëkk ji ñu lay laaj ndax tabax boobu tey ndax gis nañ ne wax dëgg yàlla taaru na lool bëggoon nañu laaj tamit daara ji ndax daara ji daara yi financement la wala sëñ bi moom moo yor ci wàllu boppam mu doon dimbali yàlla mu samp ko wala yooyu tamit bëggoon nañ ci xam dara. sa laaj bi sawar naa si tontu si lu tax ma sawar see tontu mooy ba muy jógee Jëmali di ñëw fii ni wax poste Kër Ayib oto bi ko indiloon ay bagaasam ak ay taalibeem sax dañ ko kaa abaloon ragal naa si liñ indaale woon si li nga xam ne moom la ñuy dundee passé wul ñaari saako dugub benn saako mboq ba ñëwee liñ njëkk a añee kerek ceeb boobu dañ koo dem peese ji indi ko ñu def natt ko peese ku lekk yaa ngi dégg gannaaw bu loolu weesoo li ngay laajte mooy procès ndax am na wala procès amut daara ji amut procès wax na ma si làmmiñam ne keroog bis bu ñu rëdd daara ji nee na sama poos bi li si ne passé wul juróomi junne CFA moom daara ji ñuy sanc tey bi ñuy sanc tey nii macha allah di gën a yéeme mu rëdd ko rëdd bu garaaw biñ defee plan bi ba pare ku gis plan bi da ngay yaakaar ni kii ay milliards la yor biñ ne ko sëñ bi li nga def nii ku yor ay milliards moo koy rëdd mu ne man ki yor ay milliards ki ma xam moo ëppale ñëpp muy yàlla suñu borom wala sukkandikoon moo tax mu rëdd ko biñ ko rëddee ba tey ku yàlla man loo nga indi bu ñëwee mu def ko si ku yàlla man loo wut soo indee mu jël lim xam def si noonu la ko toppee ba ñu àggee nii waaye man gisuma si procès te bañ koy rëdd waxuñ ne comité bii lii la ciy def comité bii mooy indi lii procès bii mooy indi lii li ma gën di yàgg di dégg di ko gan di xam mooy daara ku koy ubbi ta ñaareel am nga foo sukkandiku ba ki nga yaakaar koo xam ne yaakaar nga ne soo commencé li nga bëgg dina la ko defal waaye kii rëdd daara boo xam ne nga ne ñu ne air prise 4 nga ne amuloo lan ñu ne amuloo 25000 bi nga koy rëdd wala boo amee sa poos fekkee lu am na 25000 la ku gëm yàlla rek koy def te gëm yàlla googu ma ko topp tey bañ inauguré daara ji kon kooku jar na ñaanal fan wu gudd ak wér macha allah kon yaa na yàlla nangu ñaan gi yàlla may ko fan wu gudd ak wér bu ko defee rek dañuy continuer Babacar comme beneen question bi ñu la bëgg a laaj benn boobu yaakaar naa mooy dernier bi ndax daara ji tey yow mi nga xam ne yow la ñu sëñ bi jox ne yaay magu daara ji yaakaar naa ne fekkee nga lépp yàlla def na nga fekkee lépp ndax daara ji dañoo mos a jaar si yelawaan ndombu xale yi fi nekk gis nañ ne bari na lool ndax dañuy yelawaan wala yelawaan bu fekkee tamit yelawaan yi ndax mos nañu jaar si yelawaan bis ñëw ñu bàyyi ko wala déet mosu ñoo jaar si yelawaan am na jamono sàkk woon nañ ko ñun ñii magi daara ne woon ci ñu ne woon sëñ bi jamono ji ñu toll nii néeg bi nga dëkk da nga koy luye te da ngay wut li ñuy dundee
te yaa ngi samp kër goo xam ne si la ñooy dem dëkki métti na lool te jamono neexut dañoo bëggoon xale yu ndaw ndawaan yi topp si ñun ñuy dem di yalwaani suñ dikkee lu ñuy am ñu bokk kook ñoom di ko lekk yow nga yore kër gi ak jigéen ñi mu ne duma ko def yaakaar naa foog naa bokk na si sama waxtaanu démb mu ne duma ko def su ma ko defee li ma war a xam ci ñi may indi fii keneen dina ko jël jëriñoo ko te man li ma tax ma def ko duma ko jëriñoo fii mosu ñoo yalwaani te ba muy wax ne duñ yalwaani booba 20 fukki nit ak juróom wala fanweer rombut ko te fi ne nii lii eewoo ci biir daara ji ëpp na 2 téeméeri nit ak juróom fukk 250 personnes angale mu ne 250 people ñu ngi eewoo fii ñoo xam ne tey daara ji ñoo leen di dundal amuñ fenn fu dund mën a jógee foo xam ne ñoom ne ñoo ko gàddul waa daara ji lépp sëñ bi suñ doom la ko gàddu kon ñu ngi sant yàlla bu baax ki gëm yàlla bi nga xamee ne yor nga sa si bi ñuy may 20 fukki nit ak juróom ñu dem ba nekk 2 téeméeri nit ak juróom fukk nga continuer di yor seen dund te yëguloo ko sa yaram la ku gëm yàlla rek koy def kon kii jar naa ñaanal mu gudd fan. kon yal na yàlla guddal fanam lool kon Babacar jërëjëf kontaan nañ lool si interview bi macha allah. ñu ngi gërëm mbokki taalibe yëpp nag. waaw gërëm waa daara ji yëpp. mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw ñoom. voilà ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm. taxawaay bi rafet na. jàppalante bi dëgër na. matuwaay yëpp lu xam ne nii tey mooy suñ programme bis bii. lépp yàlla dogal na amul si kenn kuñ ko jëlee ku dul koo xam ne. dafa jógee ci daara ji génn dem jël si lim am indi. ñu ànd ak ñun bokk programme bi ba lépp luñ ci war a def ñu def. kon ñu ngi ñaanal ñëpp mboolem koo xam ne dagg nga sa dërëm def ko si bis bii yal na la ko suñ borom fula képp koo xam ne dagg nga paas ñëw fii ba xegg si jàmm yal na la yàlla delloo ji ba nga xegg si jàmm si barke yonent bi barke Seydina Muhammad ñu ngi gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf Babacar kontaan nañ lool di jégalu si taxawaay bi ndax xaw na yàgg lool. dafa mel ni li nga leeral am na solo kon ku ko déglu di nga xam sëñ bi fan la jaar ba sanc lu mel nii fan la jaar ba yàlla xéwalal ko lu mel nii kon ñun war nañu xam ne am nañu royuwaay te kii royuwaay la ndax ñun buñ sàgganee ba roy ba jëluñ li nekk ci moom nit dana jóge ci àll ba jël ko ñu bu ko defee nag ñun fee la ñuy toog di waye di rek kon Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax macha allah fa tabarakallah jërëjëf kàddu gi am na solo. waaw di jërëjëfal ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu caméra lan ngay wax waa Alquran TV tey ndax waa Alquran TV tey ñoo ñëw bàyyi xel saataan lépp lu xew si daara sama sëriñ waa Alquran TV wax naa leen ko ñoom dégg nañ ko nanaa leen yéen sama sëriñ maa ngi leen ni siifur bu baax te day déglu seen waxtaan dama ne damay jël dërsu si ñoom every day macha allah macha allah lépp luñ dugal ci Alquran TV rek man maa ngi fiy jëriñoo ma kon ñu ngi sant waa Alquran TV di leen sant di leen gërëm di leen ñaanan ca kaw ca kanam ba mu den loo xam ne bis day ñëw ñu ne télévision bii waa Alquran TV ñoo ko moom macha allah kontaan naa si ñoom lool macha allah maa ngi topp seen programme gërëm naa leen sant naa leen di ñaanal yal na yàlla dëgëral taxawaay yal na yàlla yokk taxawaay bu ñëwee ñun ñëpp ñu jëriñoo asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah ba tey rek mbokki Daarul Arxam mbokki Alquran TV ba tey ñu continuer ci liggéey bi rek interview bi nga xam ne moom lañ doon def si fii ci Daarul Arxam ànd ceeg Alquran TV ba tey ñi ngi taxaw ak ñi nga xam ne tey mën naa ne ñooy première génération si daara ji nga xam ne tey góor gi bi muy jógee jëmale Moussa di toxu fii ci Poste Kër Ayib ñi ma taxaw ak nii ñoom la àndagoon ak ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo àndagoon ak sëñ bi di ko dimbale di ci lu bari ba tabax bi ngeen di dégg moom la sëñ bi njëkk a tabax ci daara ji ñii nii la ci doon ànd ak ñoom ñoo doon móol ñoo doon dem di roñ xeer ay suuf di ñëw ba baa bi mën a lijjanti ba am benn kii bu mu nekk ba lii yëpp fekk leen fi tey kii nii moom mooy Mady Gueye kenn la ci mag ñi tey ñu bëgg koy laaj tey naka la yëgee bis bi tey nga xam ne mooy ziare bi nga xam ne mu tombé ñuy inauguré fii nii Daarul Arxam nga xam ne mu tombé le 25 mai tey samedi incha allah tey ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy Mady Gueye ñu laaj la tey nan nga ban yëg-yëg nga am ci Daarul Arxam. ñu ngi am kontaan bu baax. di nuyu waa Alquran TV. am kontaan bu baax. te xam ne alxuraan rek mooy dëgg. dëgg nag mooy dëgg. waaye ku ne ci dëgg bul ragal day bul am lu lay jaaxal liggéey jaamu yàlla lay fi am yàlla dogal na paa bi wax dëgg kuy roy ci moom ci loolu rek nga mën a roy ci moom liggéey jaamu yàlla man de bi may xale bu ndaw laa nekk ci moom ba jamono bi may wax ak yow nii bi may réeree moom
bëri na programme boo xam ne tey bu koy def wala man may def dara sax dana ma wax man danaa ko wax dem naa ba nirootuma sax taalibe comme dama mel ni doom ci moom sant naa ko ci nag gërëm ko ci lool waaye di gërëm waa Alquran TV gërëm képp kuy jàpp ci Alquran am nañ kontaan bu baax. macha allah jërëjëf Mady Gaye kaddu gi gàtt na am na solo trop li ñuy wax rek kaddu moom gàtt dafa saa moo gën kaddu koo xam ne gudd na te nit mënu cee déggee dara kii nii moom mooy Modou Sow ba tey moom it si ndongo yu mag yi comme ni ñu leen ko waxee si njëlbéen rek ñoom ñoo fi defandoor lépp kenn la ci ndongo yu mag yi mu tudd mu nekk Modou Sow tey Modou Sow tey nan nga yëgee tey bis bi tey ak ban mbégte nga am tey nga xam ne moom tamit bokk na si ndongo yu mag yi nga xam ne tey bëri na ndongo yu mag yoo xam ne tey seen doom ñëw na di jàngi fii nekk ci bërëb nag nekk fa ba jógee fa indi sa doom mu nekk fa kon dafa mel ni yow am na loo yëgoon ci bërëb ba indi fa sa doom tey Modou Sow tey nan nga yëgee bis bi tey. waaw alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla julli si yonent bi di sant waa daara ji yëpp am nañ ko daal bu baax di sant Oustaz Laye Cissé waaw doon suñu jaay tamit wax dëgg yàlla doon bu baax macha allah ufi ñëpp waaw ufi ñëpp tabarakallah ñi am kontaan bu baax a baax daara ji moom wax dëgg yàlla def naa ne képp ku fi ñëw rek tey di nga am mbégte bu baax a baax a baax di nga am kontaan bu baax parce que xale yi fi jaar dëgg yàlla su bis bi jotee ñëpp day ñëw taxaw bu rafet macha allah ku nekk lii la war si bis bi wax dëgg ne yàlla di nga travailler bu baax pour def ko waaw wana di sant rek di gërëm bu baax a baax di sant suñu mag yi waaw ku mel ni Alay Ndiaga ñu fi Babacar ba di wilaan macha allah di sant ñëpp rek di sant képp koo xam ne teew nga fi waaw di ñaan yàlla bis bi képp ku si dugal loxoom rek waaw yan yàlla fay la lu koy sa njot waaw képp ku si def dara rek yan yàlla fay la lu koy sa njot si barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi am kontaan bu baax a baax waaw di gërëm Alquran TV waaw Serigne Jibril Sène mi lay sant bu baax di la gërëm di am kontaan bu baax a baax wax dëgg ne yàlla da leen siifur ba dama leen siifur sometime dëgg yàlla maa am kontaan bu baax a baax a baax waaw di ñaan ñëpp jàmm yal na yàlla def jàmm waaw dafa lépp loo xam ne nii aju na si daara ji rek bépp liggéey bu ci aju ak lépp lu ci bëgg a def yal na yàlla àggali lépp si barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jërëjëf Modou Sow kaddu gi tamit am na solo lool fa tabarakallah ñu ngi lay jaajëfal bu baax di wax amin ci ñaan yaan yàlla nangu ñaan kii nag moom mooy Alhaji Ndëri kii moom man naa ne kii moom sama magu daara la kii moom ñoo bokkoon di sukk si jàng bi kii moom man ak moom xamante nañ si jàngu daam jum wax dëgg yàlla def nañ fa lu ne maa moom defante nañ fa lu ne ba léegi ànd bi léegi dafa gën a dëgër waaw ndax moom buy wax ak man rek am na beneen yëg-yëg bu muy yëg man it am naa beneen yëg-yëg bu muy yëg ñoo bokkoon nekk sàpp gi ba yàlla def ñun ñëpp ñu mokkale ci daara ji kon Alhaji Ndëri bisimilah tey lan ngay wax daara ji ak lan nga yëgee ban yëg-yëg nga am tey ci programme bi nga xam ne Daaru Arxam moom lañ am tey di inauguré daara ji ban yëg-yëg nga am tey ci daara ji moom lañ bëgg tey di ko taataan yow ci kàddu gi fi ànd seeg Alquran TV bisimilah. waaw maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu képp ku ñëw si conférence bi di am mbégte boo xamante ni am na commencement waaye amul fu mu am ndax lii sant yàlla la ndax koo xamante démb ak ku fekkee woon démb ak léegi da nga xam ne dëgg rek moo waral lii waaw ndax gars yi ñu lu dëgg du yàgg ndax alxuraan mooy lépp waaw ku yàlla dem ba boole la si yu mel nii da nga war a sant yàlla ndax alxuraan mooy njëkk te muy mujj ndax lii moom mbégte boo xamante ni la fi mu toll nii xol yi dafa sedd guy waaw ndax ku xam oustaz commencement am ak jaar-jaaram lii bu amee lii loolu daf ko mérito ndax oustaz ku ko xam coono yum jaar lu ne dégg na ko waaw moo tax muñ dafa am solo si doomu aadama ndax loo muñut rek doo muñ alhamdulilah ne ku muñ
léegi dañuy def ñaan rek yàlla moo xam lu mébét ci daara ji yàlla motivé ko ko ñëpp ñu fekkee ko ñu ñaan yàlla dafa ñu jàmm ñu ñëpp képp ku nekk ci li ngay yëngatu yàlla dafa la si jàmm dafa la si barke di wax waa Alquran TV ñu leen di sant bu baax di oustaz Djibril Cissé Sène oustaz Djibril Sène moom tamit wax dëgg na yàlla ñu ngi koy siifur waaw dëgg na kontaan nañ ci lu mu nekk bu baax a baax a baax ñu ngi koy ñaan yàlla guddal fanam yàlla barkeel ko ñu dem ba di ko fàttali ko bëri si barke Seydina Mohamed waaw maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërë ngeen jëf kon ñooy première génération fa tabarakallah kon ñii lañ àndagoon ak tey Alquran TV ci interview bi nga xam ne ñoo def liggéey bu am solo bii ci daara ji fa tabarakallah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jégalu ci taxawaay bi nag di leen jégalu lu bëree ndax tey moom gis nañ ne xat ngeen ndax yéen a ngi ciy tey suba ba léegi ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax waaye dafa bokk ci liggéey bi rek macha allah fa tabarakallah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin waaw ba tey rek kon mbokk yi dañuy continuer yéen si interview bu ñu doon def rek ànd ceeg Alquran TV nga xam ne waxoon nañ leen ko si njëlbeenu wax site la boo xam ne mu site internet la boo xam ne si daara ji la jógee mu nekk Alquran TV ñu leen koy fàttalil rek ngeen gën di abonné ba tey ñu ànd ak yéen si interview bi ñuy def rek bi ñu doon def ak yéen ñu ngi taxaw ak ñi nga xam ne ñenn lañ ci ndongay daara ji nga xam ne ay xaafidul Quran lañ ki ñuy njëkk a laaj ci interview bi rek mooy ki nga xam ne mooy alxaaji moo taxaw ni alxaaji Cissé nga xam ne moom doom la ci góor gi waaye mën naa ne maam doom la ci góor gi dañ koy waxee noonu doom la ci gañu waaye ñun ñii ñëpp góor gi moo ñu njaboote ndax góor gi moom ku nekk xam na ne jàngal la ba nga pare jàngal alquran ba nga pare taxul mu pare ci yow boo nekk ci daara ji itam njabootam bi mu jural boppam ak njaboot bi ñu ko indil pour mu jàngale ñoom ñëpp la yemale ñun ñu jaar si daara ji xam nañ li may wax bu ko defee dañuy njëkk a wax ak ki nga xam ne mooy alaaji Cissé nga xam ne mu ngi ko tuddee doomu sëriñam góor gi kii doomu sëriñam la ko tuddee Jibril Ba nga xam ne jëmali ba la dëkk kon alaaji ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu waa daara jépp di nuyu waa daara Arxam alaaji ñi bëgg lay laaj lenn rek ci daara ji comme nekk ni daara ji ak daara ji sëñ bi ni mu fi nekk ak taalibe yi ak yéen ñi nga xam ne yéenay doomu sëñ bi yooyu yéen lañ bëgg a def ak yéen interview xool daara ji comme ni muy demee ndax tabax bii tey nga xam ne ñu ngi ko war a inauguré muy daarul Arxam tabax bii nii tey le 20 tombeeg le 25 mai tey jii di samedi tombeeg le 25 mai gis nañ daara ji wax dëgg yàlla ni mu taaroo lool yu demee ni tamit comme daara ji tey fi ñuy njëkk a ñëw posé fa fi ñu lay njëkk a posé question tey daara ji tey alaaji bëggoon nañu xam ndax daara ji tey daara financement la wala daara ji ba tey tamit xale yi fi nekk dañ daan yalawaan wala yalawaanuñ wala daara ji internat la boo xam ne dañuy jàng di fay ba yàlla def ñu def lii wala loolu daal lañ bëggoon nga leeral nañu ci lenn li jàppandi ci yow incha allah. waaw salaamaaleykum waa Alquran TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar si ku ci nekk turam ak santam ak maqaamam waaw di tënk rek bañ a yaatal di wala ne ñun duñu wax ne sax doom lañ ci góor gi waaye taalibe lañ comme ñëpp ndax fii moom doom amul fii taalibe moo fi am su fekkente ne nag lu xeetoog wàllu daara ji la moom daara ji biñ koy sos ñi fi nekkoon mën naa wax ne bañ koy sos sax nekkuma fi waaye ñëw naa fi depuis ma nekk fi depuis 2007 ba tey daara ji mosul am yalwaan di wax ne borom daara ji amul doom amul dara ay taalibe la am taalibe yi fi nekk ay mag ak ay rakk ñoo fi nekk amul kenn koo xamante ni di nga indi sa doom fii sa doom nga ñëw fekk ko di ko ràññee ak doomi sëñ bi amul nii wax tamit naan daara ji est-ce que daara financement la wala du daara financement daara ji mosul am financement ndax borom li muy wax chaque jour mooy liggéey te ndaw nee na ndaw du yàkkamti du tayal ndax képp koo xamante ne yàkkamti nga tayal nga rek ñàkk nga te li ëpp ci ay kàddu yi wax muy dongam yu mag yi xam nañ ko
lu waay def boppam lu waay def boppam jooj ñu bëri jàpp nañ ne waxam la mais du waxam waxi yàlla la ndax suñ borom moo ne man amila salihan fali nafsi wa man asaa fa alayha kenn mënu ci dara te bu fekkee da nga nekk ak kilifa mu nekk sa sëriñ di la gëmloo ne lu waay def boppam kon war ngaa góorgóorlu nga xam ne naxante amu ci nee na daara ji fii képp koo xam bayee koo nga fi nga jubal foo dem yow la ñuy jiital te ku fi góorgóorlu barab bu ñu sàkkoo xam-xam képp ku fa nekk di góorgóorlu ba fa bayee koo doo torox li may wax toujours mooy daara Arxam bëri na ci réew mi waaye daara Arxam bu mel nii yombul daara ji tuuti na ci zahiran tuuti na lool ci zahir waaye ku fi ñëw ku ne da nga xam ne bu fekkee baatin kese la yemawul ak benn daara Arxam waaw kon nañ gën a góorgóorlu donc góorgóorlu waa daara ji góorgóorlu taxawal daara ji xam ne ñun ñii lii mënuñu koo ràppal mënuñu si dara mébét bi nga xamante ni ñun suñu waajur yi amoon nañ ko ba andi ñu si daara ji ñu def ko même su sottiwul yan nañu yàlla may kattan ba suñu amee njaboot suñu njaboot mën a taxawee loolu bi barakatul Qur'an waaw nañu góorgóorlu bu baax a baax waaw. macha allah jërëjëf Alxaaji kontaan nañ lool su ko defee rek dañuy continuer ci interview bi jéem a dem ci ki nga xam ne mooy Séni Gaye nga xam ne moom it bokk na ci daara ji ñi nga xam ne ci daara ji lañ mokkalee mu nekk koo xam ne moom tam di al aalimu al allaama nga xam ne moom mu ngi jàngale fii ci Kër Ngatan mu nekk Séni Gaye moom lañ taxaw ak nii tey nga xam ne Alquran TV ñoo leen seet si tey bëgg laaj lenn ci daara ji rek bëgg a def interview bëgg a xam lenn ci daara ji loo xam ne xamuñ ko woon beneen bi li ma ci toftal mooy kàddu yi Alaaji wax léegi sëñ bi doo xamee moom doomam ak doom yu nga xam ne moom lañ ko andil pour mu ñu jàng ci daara ji loolu dëgg la ndax tabe gi ci moom rek ndax moom ak dongo yi ñooy bokk bool di lekk man depuis ma nekk ci daara ji man ba léegi te ñu fi njëkk ak ñu fi mujj ñëpp mosu ñooy gis sëñ bi di am boolu boppam sëñ bi ak ndongo yi ñooy bokk bool di lekk ndax loolu tabe moo ko may man nañ koy misaalee rek li borom durée di waxoon boo demee ci durée di waa ji nga xam ne dafa doon sant di tagg ñaari buuram yi di leen tagg ba mu yàgg mu ne law kaana yarqa ahadun bi wujudihi wa majdihi ila sama ila artaqa bu fekkoon ne tabe ak tedd nga mooy tax nit yëkkati ko dem ci kaw asamaan kon sama ñaari buur dañ dem ci kaw asamaan waaye oustaz Alxaaji Cissé bu fekkoon tabe ak tedd nga mooy tax muy nit di yëkkati ko dem ci kaw asamaan kon oustaz Cissé kon dina dem ci kaw asamaan bu ko konoon ndax dañoo àbb bayit bi rek pour misaalee ko ndax loolu la waa ji waxoon ñaari sangam yooyu noonu kon su ko defee rek loolu rek mooy misaal ne góor gi tabe mu ngi ci moom su ko defee dañuy continuer dem ci Séni jébal kàddu gi di ko laaj moom tam Séni naka la dudee daara ji ban yëg-yëg la am ci daara ji tey ndax ci daara ji la jànge bu mokkal tey tourné di jàngale nan ñu ngi koy laaj tey Séni nan ngay dundee daara ji ba léegi ndax mbégte mi nga amoon tey ak ndax li nga naan sukki si sàpp gi di jàng léegi ban yëg-yëg nga am tey ci daara Arxam fii nii ñu ànd ci Alquran TV. bismillah ginnaaw ñu sant yàlla suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ziar mbokki jullit yëpp mbokki Gambi mbokki Sénégal mbokki Saloum rawatina waa Poste Kër Ayib Farafeñe Kër Ngata Kër Bamba yàpp ba Ndiba Ndiane yëpp ku xamul daaru Arxam mbir na sa wax dégg nga ko di gàttal wax ji rek ndax lépp loo xam ne ni waroon nañ ko wax rek yeboo maa la ci ñi grand yi wax nañ ñun ci daara ji yeboo maa la li ñu xam ci daara ji xamuñ ko fuñ dëkk benn si man ba may ñëw ci daara ji xamuma dara téeméer sax xam mi ma ko xanaa xaalis bi ma xam woon niñ koy waxee xaalis bu xonq bi mooy juróom ak yooyu xam ne woon naa ko ginnaaw yooyu nag moom bu dul loolu lépp lu ma xam ci arafu alquran fii laa ko xamee mosuma jaar feneen fu dul daaru Arxam ba ma juddoo ba tey depuis 2004 ba tey maa ngi daaru Arxam fii laa jàngee yàlla dimbali moom fi ma jàng fi mokkalee fi nekk fi di defal di jàngale di jàngale ci téere yi ba yàlla taxaw ñu topp ko gëm ko ba yàlla dimbali ñu ngi ci yeneen barab di jàngale mais lu daara ji xew la ñun ñu ngi ci di wax di rafetlu suñu waa ji lu mu wax sëñ Ahmed ndaxte man góor gi depuis ma ñëw fi yeboo ma ne lu ma xam fii xaw ma ko ci samay mbokk waaye man mosuma gis ñu tubbal ko boolu boppam mosuma ko gis ñooy bokk bool ñu ni nii man mii di wax damay bokk ak bool moom sëg ajuma saa su ma fi ñëwee añ ci ñooy bokk bool
kon xam nga ne tey góor gi dafa woyof tey jii ni mën nga taseeg moom buñ ne la kële mooy Oustaz Alhaji Cissé yow daf lay yéem yow da nga koy dégg noonu waaye boo ko gisee ñu ne la moom la yow da nga naan kii est-ce que moom la wala du moom te daara ji lenn moo fi ne boo fi nekkee yow ba jógee fi booba ngay gën a bëgg daara ji boo fi nekkee ba jógee fi yow booba ngay gën a bëgg daara ji tey daara ji képp ku fi jaar lu paa bi waxoon képp ku fi jaar jub di jubal foo dem yaay jiite te lu mu wax noonu man seede naa ko gis naa fi ñi nekk Dakar ñi nekk Banjul ñi nekk feneen ak feneen ne ci barab bu mag yi boo demee ñu ñuy gën a jiital ci kanam ñoom ci la ñu bokk kon fii boo fi nekkee rek tegu si yoon buñ la teg rek te daara loolu la sartay daara moom boo si nee defal li la war ci daara boo ko defee rek xam li la war ak li la loo xam ne dañ la koo tere rek boo fa génnee boo demee feneen da nga xam ne lii même buñ la ko wax da nga xam ne lii moom du yoon kon ñu xamee ko noonu te puis daara ji tamit fii ba Arabie Saoudite alquran lu mu wér foo taxaw jàng ñu taxaw jàng bu dee maxaaraju huruf la macha allah bu dee kalaamu tajwid la macha allah lépp am na fi ñun dañ ne jàng ba mokkal nekkaat fii di jàngaat cours arab di def arab te daf ñu dimbale ba tey mën nañu wax si arab au moins lu mu tudd mën nañ ci wax dara kon di rafetlu rek di xamal nit ñi ne leen Daaru Arqam parce que bi maanaam côté financement amul benn financement lépp ak yàlla suñu borom la ak Alhaji Oustaz Cissé ak ñaan yi bu soobee yàlla tamit ñu ngi ñaan nag réew mi tout ñu dimbale ñu tamit yokk ñu ñaan ñun daal ñaan lañ soxla waaw te ndongo yi tamit di leen di ñaax ñu góorgóorlu ndaxte jamono ji léegi surtout sama morom ñii nii da ngay dem ba tey toll foo xam da nga war a jàng nga topp sama classe gi waaye di nekk dugg si affaire yi waaye di yoo xamante ni kenn xamut safaan wo daal moom topp sa nafsu bakkan rek te alquranul karim tama jamono yi si ginnaaw dama gis sama benn boy bu mokkal ndeysaan dama kontaan man mbégte gu ma am sax dafa mel ni man la dama ko woo ma ne ko yow alquran ji nga tëri sa xoolal sa jom ak sa fulla moo la ko may ndax as bi nga toll ni tëri alquran Sénégal mën nga wër ba daj doo ko gis ndaxte boo fa xase toll da ngay ba alquran nekk si leneen ndaxte Sénégal léegi yàqu na foo mi lu ne kon tey alquran ba tey mi ngi fu mu nekkoon képp ku koy jëfee rek da nga ci am ndam to fii ku bëgg sa doom xam alquran dégg ko incha allah bu ñëwee fii dina fekk jàngalekat yu am yitte du ko yoo xam ne la jox xàq jàngale ba yow sa doom bu ñëwee fu mu taxaw tëri alquran rek yow dañ ci am ndam waa Daaru Arqam amaale si ndam waa Sénégal amaale si ndam di jégalu ci kàddu yi nag di ñaanal kilifa gi yàlla yàggal ko fi yokk xewal yi adduna àllaaxira ñaanal réew mi yàlla def si jàmm yàlla sàmm ñëpp aar leen rawatina kii yenn yëngutu yi nekk ci réew mi ak ci jëwriñ ju bees ju fi toog nii ñaan yàlla aar ko sàmm ko dëgëral taxawaay bi musal ko ci mbiri seytaane def jàmm ci réew mi Sénégal ak Gambie monde bi yëpp daal ku lim jóg di jégalu nag ñun moom ay ndaw lañ ci daara ji ñu ngi tuub nag xam wax sax waroon ni waaye kon bu ko defee jëloo sëñ Ahmed kàddu gi rek macha allah fa tabarakallah kon seeni gay jazakumullahu xayra jërëjëf affaire bi am na solo lool kon bu ko defee rek dañuy laaj suñ grand bi tuuti ci kàddu rek nga xam ne moom mooy El Hadj Mor Gueye mën naa wax ne moo ñu yar comme sama classe gi ñi nga xam ne ñi ñu yar ci daara ji El Hadj Mor mii ci la bokk ndax ñun ñu ngi dalee fële ci jëmali bañ ñëwee moom lañ ñu booleeg ci gune moom la ñuy booleeg moom moo nekkoon gune ci grand yi ba pare ñun mu féetoo ñu mag wax dëgg yàlla lu bëri def na ko ci ñun yoo xam ne daanaka bu ma ko bëgg a wax si interview day xaw a gudd bu ko defee El Hadj Mor dañ lay laaj yow naka nga nekkee ak say xale ak noo gisee tey Daaru Arqam ak ban mbégte ak ban yëg-yëg nga am ci daara ji tey nga xam ne fii nga génnee xam fi li nga fi xamee ba yàlla def tey nga dem ñëwal Daaru Arqam ñëwee fi ñëw bu am solo nag kon El Hadj Mor tafaddal mashkur bismillah salaamaaleykum yéen waa daara ji nuyu naa leen yéen ñëpp dëgg la comme sëñ Ahmed wax rek dëgg la daara ji moom wax dëgg yàlla boo xamoon dem moo ak tey xam na ni changement am na lool changement am na fi lool bu ñuy maa ngi fàttali ko fin du 2003 bu ñuy jógee Jamali ñëw di toxu ci kër yi fii ba ñu ñëw fii dañ doon
lañ doon luyee kër fi ñëwee ab diit bu gàtt góor gi yàlla dimbale ko fekk am na fi ab terrain ñi ñëw ñi ñu faree mag ak ñi nga xamante ni demoon nañ ba jàngatuñ ñëw ñii di birig ñii di tabax boobu ñun mën a guñ yëkkati birig ñun dañ daan bàyyi fële ñu ne xale yi gannaaw yàlla man gën caa bëri man maa daan nekk ak xale yi ci kër ga de bu ndekkee jotaan dañ daan buuse ñëw fii ndekki si bu ñëwee sanc si fii benn mbaaram sàkket ci lañ doon jàngee ba tey rek am na ko ñu waxtaan ma ne ko fii benn mbaaru sàkket lañ daan jàngee ñun ñëpp mu ne ma ma ne ko waaw mbaaram sàkket ma ne ko gis nga ko addina di dox ma ne ko ñu teg ko si yoon rek am na ñu sàkkoon yalwaan góor gi na duñ yalwaan mosu ñee xiif mosu ñee mar mosu ñee fóotal seen bopp sax si gàttal fóot lu ñuy bëri jigéen ñi ñoo ñuy fóotal jigéen ñi luñ bëri ñoo ñuy fóotal wax dëgg yàlla fii waxuma ne daara ji mel nii amul de mais yombul dëgg la gaa man de fii laa yaroo fii laa jàngee liggéey ba yem na ma yem maa ngi sant yàlla ñeewuma kenn neexaluma sama benn morom fu ma dëkk ay kilifa ñu wax fuñ ma gis dañ may jox cër nawloo nañ ma bu ñu wootee njàng fu ñuy war a jàngal Alxuraan kenn duñu fa jiitu buñ ñëwee li suñ morom yi def dañ ko def jàngaloo nañ ñi fu ñu wootee dañu mën a jàng buñ jàngal nañ ñi liggéey macha allah fuñ taxaw di liggéey nit ñi dañuy xam ne ñii yaroon nañ leen ci liggéey parce que ñun dañuy jógee ci daara jii di ñibbi fuñ dëkk bu ñu yeggee dañ bett ñu bëri ba ñu àggee dañ naa gune yi de xamuñ liggéey ay ree rek gune yi xamuñ liggéey beneen jàpp nañ na fu jàng nekk rek liggéey amut fa daara ji mooy daara ju jafe da nga jàng dañ la jàngal liggéey danañ la yar daara ji de yàlla nag mooy dogal fii gëwuma ne mbindeef dana fi jógee yàqu non man de gëwuma ko amagul te yàlla bu mu am ñu ngi sant yàlla lu ñuy wax ni daara ji ku fi nekk di topp sarte yi ñu fi teg boo fi jógee da nga jiite man de loolu ren lañ koy doog a fettali samay nopp ma koy dégg waaye nag yàlla loolu lu am la man jógee naa fii dem Kaolack ba ma yeggee lu ma fa fekk si samay morom man nañ fukk ak juróom te am na ñoo xam ne maa leen mag am na ñoo xam ne ñoo ma mag ba ma ñëwee ak yàlla mu ma tiim rek moo tax may wax ba ma ñëwee man mii leen jiital nekk naa fa ñaari xat yoo xamante ni lu ma lum man lañ si jiital ma jógee fa desiat fii dem na ba si saa suñ demee màggal Touba kër goo xamee mosu ñaxam bis bu ma demee Touba caabi frigo bu furul bépp lu nit war a lekk si màggal gi sama loxo bii lañ koy teg ba keroog mbaa may ñissee kon loolu buñ ko waxee kon kenn mën ko weddi parce que dañ fi gis ay firnde te loolu man maa ci gën a néew loolu leer na wax dëgg yàlla ñii nag nekkoon nañ fi nekkin bu rafet maa leen fare woon mag waaye nag wax dëgg yàlla benn lañ doon ba tey buñ dajee fii rek da ngay xam ne ñii nekkin bu rafet lañ lu lay xamal ne nii daara ji am na yar am na defar doomu aadama bu yàggul dama dem fii benn dëkk bu ñuy wax Birkaama Ba ma fekk fa benn booy bu ma séenee dafa dagg liggéeyam yëpp ñëw tatagal ma di ma toppatoo am ku ko laaj ne ko kii kan la patron mu ne ko kii sama magam daara la am ku ne ko magam daara taalibe bu gis magam daaraam di ko toppatoo lii de yombut mu ne gi na ko magam daara mii de mosul ma torturer si daara ji mosul ma buntu xatal ndax ma defoon comme moromam not mosul ma not moo waral bu ma ko gisee ma man lii si moom dëgg la loolu yëpp lu waral lool mooy sëñ bi moo ko def si ñun daf ñuy yaroon si dal ñu xam ni ñuy neegee gune yi bañu di buntu xatal gune yi ba tey gune yi buñ ñu gisee ñoom ñu faree ndaw sax ñu ngi jéem a yëkkati dara di ko def si yow di la ko jéem a jox ngir nu ngeen nekkee woon góor gi nag moom man sama maam la dama koy tooñ lu bëree bëri
tey di nga rek tey rek moo ci mujj maanaam ko yow nag bul xañ tey ay yàq kese laa lay taajal gaañ ñu koy ñaanal rek yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko may ko kattan yokk xam-xam yi dëgëral njaboot gi ñu fekkee njëriñ ñun ñëpp wax dëgg yàlla kontaan nañ trop si góor gi fuñ toll nii ñun ñii nii kenn ku si ne yaa ngi mébét sa doom ñëw si daara ji dal fi ñëpp loolu la ñuy ñaan te yàlla na am ba sini sët ñëw dal fi ñu ngi jéegulu nag xam nga rek ñun moom dañ desa man wax moo tax waaw jërëjëf sëñ bi macha allah kàddu gi am na solo trop fa tabarakallah alxaaji Mor kon jërëjëf bu ko defee rek lenn rek laa bëgg a toftal ci kii bi tuuti rek bëgg laajaat alaaji benn question bu ndaw nga xam ne tey alaaji tey dafa am loo xam ne yàgg nañ koy gis suñ bët ñu yàgg ci dégg ñu koy fàttalil toujours suñu nopp muy loo gis lu nekk dafa am nit ku nekk doomu aadama dañuy wax ne benn doole doyut nit ku nekk am na ay àndandoor am ay xarit mais góor gi dañ koo xamee ñoo xam ne depuis ñun ñu ñëw ci daara ji ba léegi ñun lañ leen xamee muy tey boo ne oustaz Cissé ne oustaz Ka ne oustaz Sène tey ànd boobu tey alaaji yow ban yëg-yëg nga ci am ak ndax am na loo ci jàngee ak beneen bi tamit daara ji tey comme ni ko kii waxee ba ñu ñëw ci daara ji sàkkit yi nga xam ne moom lañ leen jàngee loolu yëpp suñ kanam la tey daara ji dem ba mel nii tey beneen bi tamit mooy tey comme tey Alquran TV site bi tey kenn la ci doomi góor gi mën nañu wax ne ndax doomu oustaz Sène di Jibril Sène tey moo créé site bi nga xam ne moo nekk Alquran TV nga xam ne deful lu dul di liggéeyal daara ji kon tey dafa mel ni ànd boobu mu ngi gën di continuer ànd boobu tey mu ngi gën di continuer tey alaaji tey ñetti ñooñu tey seen ànd tey lan nga ci jàngat tey ndax liñ jëmmal nii tey lu ci bëri ñoom dañ ciy disoo di ci waxtaan. waaw Mohamed waaw ma dellu si sa kàddu yooyu rek di wax ne diggante oustaz Sène oustaz Ka oustaz Cissé dëgg la diggante boobu moo jiitu sama juddu diggante boobu jiitu na sama juddu loolu sax kon cosaan la mënuma koo xam waaye la ma ci fekkee te xam ko mooy ne néew na ñett ñuy ànd bi sori waaye ñett ñoo xamante ni ba nga leen xamee ba tey ñoom ñett nga xam ne ñooy ànd ñooy deflante yëpp di tuddee wante doom lu kii xewle sa morom teew ba boo leen fekkee barab ku ci xewle bu fekkente ni dëkkoo fa xamoo mënoo xam kan moom xewle kon diggante boobu dafa nekk diggante boo xam te dëgg moo ko lal ndax dëgg lum lal caaxaan mënu koo laale te bu fekkee dem nañ ba doomi oustaz Ka doomi oustaz Sène yëpp nekk ci daara ji ba watoo fi alxuraan ñii yàlla dogal si ñoom wattuwuñu alxuraan mais lépp lañ jot a jàng ci alxuraan maîtriser nañ ko xam nañ ko bu baax te alxuraan santuñ kenn jàng ko mokkal ko mais demal nga jàng alxuraan boo am na fooy toll nga dem wuti xam-xam nga xam nooy dundee sa àdduna nga defar fii ba mu baax nga xam boo demee ëllëg doo perte góorgóorlu moo ñu war ànd yombul ndax soo xoolee taalibe niñ mel fii ñi taxaw fii am na ñi ngi béy ko ba Dakar ñii ñi ngi béy ko ba Serekunda nii fu ne élément mu ngi fa taalibe daara ji seen taalibe ba Goudiri ñu ngi fa kon ñu bëri bëgg nañoo teew mënuñoo teew waaye nag nañ sant yàlla xam ne lu dul dëgg du yàgg de waaw nañ góorgóorlu rek te lii niñ koy defee nii gëm naa ne suñuy doom dinañ ko defi parce que bu fekkente ni kilifa yi ànd seen njaboot gaa ngi ànd loolu rek doy na loolu rek dal na xel ndax bu fekkente ni sa baay ak baayi diw dañuy ànd jën seen doom yi ànduñ war nañoo xoolaat diggante boobu waaw war nañ ko xoolaat nañ gën a góorgóorlu waaw sànq seeni dégg naa ko ci ay waxam muy wax que ne paa bi ni muy dundee ni muy lekkee yow kilifa bu dem ba toog ne bis bu ma naree li may lekk suñ ko naree xaajale ak li taalibe yi di lekk mu nekk ñaari cin yu bokkut ma tas daara ji kon dafa jar a bàyyi xel moom soxlawul daraay àdduna daara ji fii li fi nekk yëpp yàlla mu ngi koy wan buntu ndax tey
soo defaree ba mu baax ndax li ñu wax tey wal baladu tayyib yaxruju nabaatu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida kenn mënu si dara ñun nañ jéem a gëm ne alquran moo am alquran di mu doon alquran ba tey soppeekuwul fii ku nekk mën nga nekk ci li nga nekk waaye alquran ji am daaru arqam ak alquran bi nekk arabi saudi benn la boo demee kokki alquran ba fa nekk ak bi nekk fii benn la alquran amul wuute ñi koy jàng ñooy wuute mais alquran la alquran rek la mën a doon kon nañ gën a góorgóorlu waaw ñi sàkku ñaan waaw képp koo xamante ni mën nga sànni ñaan daara ja ndax ñaan moom mooy loolu ndax suñu borom da koy wax lu bëri ud'uuni astajib lakum kon nañ góorgóorlu bu baax jullit ñaan mooy ngàndaayam waaw liñ bëgg wax yëpp mënuñu koo wax waaye nañ gën a góorgóorlu rek yéene wante jàmm ku tële ñu jëm ko dimbale ñun ñëpp ay benn lañ ñun ñu nekk si daara ji ñëpp mënuñoo nekk benn à 100% mais ku nekk am nga waay si daara ji ku nekk fexeel nga am waay si daara ji li yées nag mooy nga jaar si daara ji ba bayee koo fi te amoo fi waay si daara ji loolu dafa yées képp ku jaar si daara ji fexeel nga am ab waay si daara ji sa waay boobu dina am beneen waay boobu am beneen waay lii tubaab di wax naan l'ami de mon ami c'est mon ami sama xaritu xarit sama xarit lay doon kon nañ góorgóorlu ku nekk fexeel am benn xarit sa xarit boo am beneen xarit boo am beneen xarit soxla boo am su ko kii mënul faj kee dana ko faj nañ góorgóorlu bu baax waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw macha allah fa tabarakallah alaaji wax dëgg yàlla kàddu yi jotal na lool kàddu yi ñu bëggoon nga jotali ko moom jotal na lool macha allah ñu ngi kontaan bu baax fa tabarakallah di leen ñaanal yàlla yéen tamit yal na yàlla taxawu leen yéen tamit yal na yàlla aar leen sàmm seen i njaboot yal na yàlla gën a dëgëral ànd bi ndax ànd ci daara li may wax xarit ci daara moom mooy lépp waaw xarit booy am ci daara sama xarit maamun ci daara ja wuruj na ma yombul nga koy dégg de waxuma ne amut de waaye yombul nga koy dégg de wala sama xarit bi ci daara ja la ma waxoon amut yow mën nga koy dégg kon xarit ci daara wax dëgg yàlla mooy dëgg ndax innamal mu'minuuna ixwa mu ngi commencé ci loolu jullit ay mbokkam mu ngi commencé ci loolu te nit xamante ci daara yow dafay am na pas-pas bu muy def si nit jullit ay mbokkam kon war nañ di fonkante ñun ñëpp surtout koo xam ne nag yéen a bokk ci benn daara ji ngeen yaroo kon di fàttaliku wante kon su ko defee kii mii mooy Moussa nga xam ne moom tamit xaafis la ci daara ji su ko defee Moussa yow tamit dañ lay jébal kàddu rek nga sànni si kàddu comme ni nga gisee daara ji tey noo yëgee ak ban yëg-yëg nga am tey bi nga yegsee si Daaru Arxam ban yëg-yëg nga am tey ci immigration bi Moussa xam naa kàddu gi moom du mën a gudd su ko defee dañuy jébal Moussa kii bi rek incha allah micro bi tafaddal mashkur. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziar waa daara ji ziar mbokk yi ma taxawal ziar kilifa gi Oustaz Cissé ziar waa Daarul Alquran TV maa ngi ziar mbokki jullit yëpp ziar képp ku teew si bis bi ziar yi ñëpp di ñaanal jàmm di leen ñaanal jàmm ñëpp waaw di ñaanal mboolem jullit waaw de wax dëgg yàlla fii laa jàngi alquran mu mokkal fii si Daaru Alquran fii waaw man lu bëri fii la mu fekk waaw ndax man ba fii ñëw benn mbaaru sàkket moo fi nekkoon lépp fii la mu fekk waaw ñu nekk ak mbaar bi ba tey yàlla indi lii lépp waaw kon dañ koy sant yàlla xam ne alquran kese mooy dëgg waaw ma fii ñëw fii ñu bëri fii lañ ma fekk ba may ñëw benn mbaaru sàkket moo fi nekkoon li may wax nit ñi xam nañ ko ndax fii la leen fekk waaw maa ngi ñoom ñoo fi nekkoon waaw nag buñ toogee tey ba yàlla indi fi lii nii lépp alxuraan moo ko waral kon dañ koy sant yàlla bu baax waaw man fii laa jàngee ba mokkal fii si daara ji fii mosuma dem beneen daara waaw dama fii sama papa indi ma fii ma jàngee fii ba mokkal moo tax lépp lu may def mënu ma fàtte Daaru Arqam lu mu xewle damay ñëw taxaw waaw ak si lu ma mënta fekk heure bu Daaru Arqam wootee damay dagg li may def yëpp ñëw taxaw waaw loolu rek waaw ñun moom la ñu mënul wax jégal bu baax a baax si kàddu yi. macha allah moom ni ma leen ko waxee mooy Moussa nga xam ne kenn la ci daara ji wax dëgg yàlla depuis mu jógee ci daara ji ba léegi fàttaliku mosut a fàtte daara ji waaw daara ji yitte bu daara ji am mu dagg ñëw mu ngi ñëw di ñëw ak poosam di li mu am mu ngi koy def si daara ji wax dëgg yàlla yéene bu mu am ci daara ji moom yàlla rek moo ko xam yal na yàlla mottali yéene bi yéen ñii ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jéggalu ci kàddu gi nag di jéggalu ci taxawaay bi ñu leen taxawloo nii di wax na rek gars yi tamit nañ gën di bàyyi Alquran TV tamit nañ ko gën di bàyyi xel di ko yokku ñaan di abonné yi tamit nay gën di yokku incha allah ndax Alquran TV moom sagu daara ji la
waaw sagu daara ji la bu ko defee rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax macha allah fa tabaarakallah asalaamaaleykum waxal waa Daaru Arxam ne leen Alquran TV même su fekkee dafa nekk Tiwaawan waa Tiwaawan moomuñu ko de Alquran TV Daaru Arxam il faut ñu xam loolu Alquran TV lum ñu sori fa mu nekk dëkku fa dafa am lu ko fa yóbbu Alquran TV waa Daaru Arxam ñoo ko moom moo xam ñi nekk Sénégal la ñi nekk Gambie ñëpp nañ abonné ñu yaatal site bi parce que su demee ci kanam Daaru Arxam moo ci ëppale waaw ndax bu demee fu mu mën a yegg tey Daaru Arxam kenn du dem mu des kon nañ gën a góor gën a xamal dong yëpp xamal leen ne leen Daaru Arxam Alquran TV pour moom la lépp lu Daaru Arxam soxla ci Alquran TV loolu dina yomb incha allah ñu gën koo xam ñu xam ne fa mu nekk dëkku fa rek waaw fii la jugee mbir mi moo fa nekk rek ñu sant yàlla ñi ñaan yàlla yaatal ko rek ba Alquran TV fu nekk mu am fa base loolu la ñuy ñaan parce que tey xale bu ndaw moo ko moom nekk doomu daara ji waaw mën naa wax ne sama doomu nijaay lu ne mën naa ko wax sax waaye nekk jàmbaar aussi waaw ñu xam ne Alquran TV ñun ñoo ko moom nañu gën a góorgóorlu ñaanal ko moom it yàlla may ko xam-xam may ko fathun kabir may ko fan wu gudd wér ak wér la mucc ak mucc la ñun ñëpp ñu fekkee yal nañu fi yàlla bàyyi ñu yàgg fekkee ndax yàgg kat baax na ku yàgg di nga fekkee ñu yàlla may ñu yàgg fi incha allah ci barkat ko jërëjëf Alaaji macha allah kon loolu lañ ko déggee rek ñu defee ko noonu Alquran TV moom lu mu ñu sori lu mu ñuy jege Alquran TV Daaru Arxam la kon su ko defee rek ñu jotali wante ko macha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu